القلب مني bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuubaa sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ngi gënee àdduna foofe ci njaareem en 1914 dëppook ñaareelu atu sëriñ Touba foofe ci njaareem sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul di baayam waaye mbaakol ba ca Mewlu Jaxate soxna Mariama Jaxate mooy waajuramu jigéen soxna Mariama Jaxate moomu nag ak soxna Faat Jaxate mi waajur sëriñ Saaliwu ñoo bokk lépp waaye sëriñ Abdou Lahad Mbacke bi nga xamee ni ganee na àdduna sëriñ Touba bég na mbégte mu doy waar ba bis ba dellusee mu joxe tur wa ni tuddee leen ko Abdoulahil Ahad la turam wa di tekki nag mooy jaamub yàlla sun borom mi nga xam ne mooy kenn looloo taxoon mu saxoon rekk ci di kennal yàlla fu mu mën a ne fa xasu kullin musammam min sama usama tur daal mbokk yi day wuyu borom sëriñ Touba ni sàllaaw de turam wi ku ko mën doo lakk ndax Abdoulahil Ahad mii daal am naa ci moom yaakaar mu am nag ci sëriñ Touba lool ñépp a ko ci ñee ndax moom sëriñ Abdoul Ahad nijaayam ju baax ja sëriñ Amsatu Jaxate moo ko jàngal alxuraan ak sëriñ Abdoulahi Jaxate ba benn bis sëriñ Amsatu Jaxate jël ko moom ak sëriñ Abdoulahi Jaxate indi leen ci sëriñ Touba foofee ca njaareem sëriñ Amsatu Jaxate ni sëriñ Touba Abdoul Ahad de moom day faral di fàtte waaye keroog la sëriñ Touba di def ay yëf ci moom ba ubbi gémmiñ gi tifli ci biir gémmiñam moom sëriñ Abdou Lahad jëf jooja nag ku mu bokkal sëriñ Touba ñee nga ko ca ci la sëriñ Touba yëkkati benn kaamil ni ko kaamil bi nag mayuma la ko saraxuma la ko dama la ko dénk dama bëgg boo delloo nga yokk góorgóorlu ci njàngum alxuraan mi ba bind bu ni mel loolu de boo ko defee dinaa la fekk si xool sa toogaay foofee ca Touba waaye wax nan ni sëriñ Abdou Lahad bis bi nga xamee ni noppi na kaamil boobee ci la yëg ci yëgub xol ni kat sëriñ Touba fekk si na ko Touba sëriñ Abdou Lahad nee na ba mu noppee ca jataay boobee ci la lu mas a teg ci bëtam bii mokkal na ko te lu mas a mokkal fàtteetu ko mbindum càmmoñ ko ndejoor a ci yam sëriñ Abdou Lahad loolee moo dim njàngam waaye nag mu doon ku fonk kilifa moom sëriñ Abdou Lahad ndax wax nañ ni mbooleem lu mu amoon ca miiraas ma sëriñ Amsatu Jaxate moo ko ko dencaloon bi mu demee nag ba majeur dafa laaj lépp ci loxoom sëriñ Amsatu Jaxate teg ko ci loxoom mu daal di waaxu ba ca sëriñ Modou Moustapha daal ci yeesal ak njébbalam waaye nag sëriñ Abdou Lahad Mbacke doonoon ko fonk liggéey ba demam foofee ca Saalum liggéey moo ko sabab sëriñ Basiiru moo ko fa woo mu ñëw mu daggal ko fa tool yu mag a mag a mag ba fala saxoon di fa xidma tax na sëriñ Sidi Mbàkke mii di xalifaam fala ganee àdduna moo taxit sëriñ Mbay Jaxate lam ko wax ca way wa mooy fëxal te raw am nga ab yóbbal fëxëk raw a des ngir baaxi mbokk di ab yóbbal na yitte ji saral te wey dëgg bu yam ci nijaay aki bàyyi ak ndey di santaka doylu seeni cër lu ko jar foo séeru kuy fooka doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër Abdoul Ahad yow sa yéenay bopp yàlla na la dal loo bëgg yàlla nga am loolee te ngëp ko bu wér xidmatul karim kon nag mbokk yi foofii la ni yamaat ci sëriñ Abdoul Ahad Mbacke yàlla na yàlla yokki leeram jërë ngeen jëf li ci jëkk moo di tane yàlla dafa fab portolem wannu kenn na tëbliwut ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal xiyaamati inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne ma nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf ñu ngi koy téye te dana leen ko jotti leer bu bis penc ba ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn ñu nettaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne
li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuna xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf saa du ca dolli saa du ca wàññi ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañu dara lu leen ñetteel ci moom wal tasbitan bu bëgg fi fu aadi foofu ba xayral xalq fi tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal na dan na boroomam nag xidmatul karim